Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jangale kat yu goor ak yu jigen. Yar kat yu goor ak yu jigen yu daayatu mustarshidin wal mustarshidati. Mangi len di nuyu di len ziar. Di balax di fedal di tiofel boko pass pass ci yeen ginaaw bi mako defé ci suñu responsable moral serigne Sam Moustapha Sy. Di ñew ak yeen tay ci benn mbir ci lu jëm ci ñu tok gudi aljuma ñu ni ki wacce leçon bi ñewul ñu ni ma na waxtaan ak ñi fi nek mané len tay amma amon yeg yeg laaj len kenn ku nek ci yeen lan la ko daayira bi jangal lan la ko daayira bi defal bu mu yeg njariñ lolu ci mom yokute gogu ci mom ndax Abdoulaye Diop 1987 Mbour mo nek fofu inspecteur perception man ma dem fofu di superviser colonie de vacances dal ak mom ta momu nekkon commission nationale chargée des finances ci daïra Moustarchidine ben bis munima serigne xam nga luma daïra bi defal maniko munima tok ci sama salle rousse sol tiax manam sous-vêtement ah ku ko ni ah lol rek waye ku set ni sportif bu mel ni mom te sportif ngeen bal ma ak militaire li gëna jafé dindi ko ci ñom moy sol kilote ak def yaramu neen benen bi ma tok ñu une colonie de vacances ñu don wax rien ne sera plus comme avant té sérigne bi doon nek ak ñun ci albi ñetti fan diñu ko baxé ci ben assemblée xayna sax sérigne ma nga fa ndax lay lay mu ñew tuddu ñuko yek ma nga wax naan sérigne Moustapha ni lima bok ak mom ndap xayna nit dootu ko bok ak mom waye musuma gis fuñu lekké lax ba mu dess mu naan ci sawma fumu lekké fu mu naan lekke cere ba mu dess mu naan ca mewma ndekete boba Imam Samba Diop dawal nañu lu yag ñu tok ci course bi mak mom munima serigne maniko munima man tamit dey bayina lek cere mew mi dess man naan ci bayina lek lax so mi dess man naan ci te legi bayina sax tegalé tank ma ñew ci université Ramadan ni ko fa tayi wax ko ndax njangalé la te ku melni Imam Samba Diop dem ba yoyu mu def ko ci bopam te muy nu nek lo xam da nga nan yomb na te yombul waaw guddi gogo nak mani tay ji dama len doon ñaan ñun ñi tok fi ku ci mëna wax nan la daaira bi defal bu nga yek ko ci sa bop lan la lay daaira bi jangal bu nga yek ko ci sa bop lan la yok ko ci yow bu nga yek ko ci sa bop am ben xalé ci gëna ndaw ci suñu section yëkëti loxo ma laaj ko mëni ta man waxaguma ko man lima leen wax ni waxuma ko de dama tek question bi rek section bi ni tay ku nekk na wax nangam xale bi yëkëti loxo rek dal di ni tondo serigne mëni man de manatuma sol sous-vêtement manatuma sol sous-vêtement am ku yëkëti loxom sar yëkëti loxom ni benn xalé bu jigéen nekk ci benn section buñ nan dem di encadré daf ko ni tonton sar dama la soxla mu ñëw mu ko tonton sar
fakh wax ko ci ciom ni len dal ay wer rek la def ci daayira bi waye dimbal li ma def moy man bis bu nek suñ keur dama daan xulo ndax ñepp xam nañ dama gaawu mer dama tang xol donc ku bëgg deful rek ñew mu ma legi daayira bi mo dindi dotuma mer dañu mujjii sax ñom jaax la lu nek danañ ko def mais kenn manatuma ci merlo waaw legi man dama leen di ñaan yeen ñi ñun ñi kenn ku ci nek surtout muallimin ni ak muallimati bi ñi ñew ci daayira bi ñu ci bare lañu wara jang ci alcorane ak lañu wara jang ci téré lu bari mi ci seen dënn waye amna leneen luñ utti ci daayira bi waaw lan lañu kenn ki ci ñun mëna wax ni li malgré jang na téré li ni li daayira bi momako defal li ci daayira bi la ko xamé li ci daayira bi la ko amé sama dundin bi ba ñima nekkal yek ni li mi ngi ci man ci daayira bi la ko amé lool la ñaan tay ci animation mbokk yi ñem ñep ñu deglu ko tu ku ci nekk lenn lo ci am lu mu tuti bo ñu ko joxé ko xamni ci nekkul won ci mom wala jott ci won nga jox ko ko ndax baat ba barkel bay jotali yi woow ñu mën ko bok ak suñu sëriñ loolu la ñaan ginaaw biñ joggé ci gamu gi ginaaw biñ joggé ci xew xew yi Maxton Prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.